asalaamaaleykum mbokk yi teel a àllarba ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci Dul Qiyada muy weeru diggi Tabaski di fukkeelu weer ak benn ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróomi fan ci weeru juin ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñaar fukki fan ak juróom-ñaar tey dafa dajak àllarba ji mujj ci weer kon tey ci àllarba ji rafetul. ñaanuk bis bi amul benn buur bu dul yàlla mooy aji màgg ji jaam bi munta def benn pexe ba mooy yàlla munta def genn kàttan ba topp yàlla lu dul ne yàlla da cee ànd. laa ilaha illa allah wallahu akbar wala xawla wala quwata illa billah laa ilaha illa allah wallahu akbar wala xawla wala quwata illa billah. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nekkul ci kaw suuf si kenn koo xam ne day wax laa ilaha illa allah wallahu akbar wala xawla wala quwata illa billah lu dul ne dañu ko faral ñaawteefam yépp donte dañoo bari ba toll ni duusi géej gi. xaddis bi at-Tirmidi génnee na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maa ala al ardi ahadun yaqul laa ilaha illa allah wallahu akbar wala xawla wala quwata illa billah illa kuffirat anhu xataayaahu walaw kaanat misla zabadil bahr axrajahu at-Tirmidi. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h25 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom tisbaar 13h33 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett takkusaan 16h33 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett timis 19h34 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent gee 20h45 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h40 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili di so 19h30 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin